Chaque année, je vais faire un anniversaire. Je vais faire un anniversaire.
Il y a une première. Maman est deuxième. Je suis un peu plus de temps. Allô, Adjaratou Absa Abbas Fall. Qu'est-ce que tu fais? Je suis venu à l'époque de l'avocat. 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 Waaw légui wowat ma rek ñu coordonné wa gisaguma la dé gisaguma la té yow bo nekkul sama wut duma mëna def lu baax wa baax na wa ma lay xaar docteur Numbe momit xara rek allô wa docteur Numbe badian ana wa kër ga Badian, ba yaangi ci jam naka fofu ba sédul comme fi waaw xew ay dabi la doon fatali rek xew ay dabi waaw ay da sama dom bi wa xew bi samedi la samedi mi di yow waaw xala da ngay fatal ci de ah waaw gani de amna fu ma len dalal fi waaw da wara télé ñeu fanane ci ben yoon dé wa d'accord ma ngi lay déglu wa c'est té li ah allô sada dumbu ya kanju mbé a kera fama l'autre jour dé yi wélé né mi soro Ah, il y a un bar à Kéoro. Ah, d'accord. Où est-ce que tu as mis sur Ah, il est mousso qu'à Cognon. Ah, oh, samedi, c'est donc samedi. Ah, il est en France, Kana. Et Allah. Bala, il est là. Tu as ma cala. Kawati. Ah, oui, abo. Aïda. Cogne, bitaï, mini watch. Je suis là. Ñaari séxi salandé ñom ñaar la bolé di génn égalé té lu ci gëna neex sen wa ke lañ ko né mu tan ci kenn mais mom néna du ci tan kenn man nak téré na ko ba son mu bañ waxna ba son mu bañ motax manako man sama yoon nekku ci lu ci mënti am génné ma ci ba ma sa dwé
jank nak lolou mom yapp fabriquer way ayda du def lolou xamna la nuru fenka ayda moko def sama xarit la lumu def ke mom la la wax yow kon bi ñepp waxta ayda del nan dox del nan dox del nan dox del nan dox ay wa xale bu jigen bi ayda del nan dox yow ki nga japp deram mapti mapti di nga di xamp xana bu jekki jekki ba yaramam jeex nga war na fulku jank ndaw na ngeen def baye nit jam da nekku ci deram deru ayda digna lepp bulox digna lepp fi la taxaw di yindu deg lepp yow lim koy xasse mineur nga kula gis yaakar ni dara beugul la ñaato yon nga sey ñaata yon nga mariage fi lang jakarlo ñaata way kat ño way fa jakarlo fi 5 fois ay da dal moko def ni wax ala o wedd yañe de o wedd yañe de sada wallahi o wedd yañe ibida ibina o wedd yañe donc ibina à semaine prochaine ah d'accord ibé congé soro oh abebe la combi kono ah ikana de demba kutigi awo aha oh obediane merci comme son ofo ya me oh aha merci. Hé, qui nak mo jafewou gis nga satan sana liguey bi rek la top nek finance di liguey rek néna ma dal day jël congé day ñew la dal di ma né ah légui kenn ma déssé xaar penda touré sec xolama fi numéro penda sama sét ma ni xawma dafa dem xawma xolal ma ayda ayda tél ni téléphone bi wa tél ba paré tél ni waaw sét ma numéro penda touré sec yow yaay xew programmé guñ ko waxaguñu lu jëm ci xew wajalé guñu xew han yow xamugo ko may yow damay raga sax ñaan ñi bala xew mi du jot bala xew may dik sax ñom ñi di hé ma lay ta ah dama xamni yow ku nek nga wo ko téléphone ma lay ta yow bay li ngay wax ah lan lay wax numu wax ju reuy dama xamni li boko continuer ci and ci yow ku ne nga wo ko ku ne nga ne ko ay day xew samedi yow bo japp bis xana sax day fekk ñu waxtaan yow da nga tok yaay ba waxtaan ak kenn bay japp bis ah fofu nga tok man day la jox dara du len dal bu yaawé defé ba nga sey mom ñom kenn han ay baax xola wuy ba yalla bo sey ñom na ba jugalé day gëna neex sama ndaw tali sama ndaw tali fo ma récupérer ko ayda bay su xor bay li ngay def yaay na nga mënul bay lu jëm ci biiru ndaw tal yaay luñu wax nga ne ndaw tal yaay mënu bay ndaw tal gi ngay tudd ndaw tal motax nga bëgg ma bu sax saxé maye ma non so may kay may ñom ñaar ñi man da ma nga kay parce que fi nekk ni yaay wax newuma la ki la bëgg yow nga dir ce soir def ko ni ba tok ni ba japp sa bis ni ma nga précisé na sam ce soir mom en aucun cas di ko def lolou mom leer na ma wa te nga bañ ma sonu la wax dima ko wax dima borom ben ana bi ben ana nga sey sey ñent yoon ba juroom yoon ah yow ya yak deru jamur bravo ñu la ñepp tacc ya gad drapeau bu wex bi ya bax ya goré borom ben at bi ben at nga sey ci ñent yoon way ay la lu mu def defuma ko li nga def ya bat record bi borom record bax bi premier sa premier ci lu ko yak comme mu ko teug boy bi da xaway fi mu ko teug ay du lu ko yak deuxième vocal du fluide troisième toga ay mbedd comme ni quatrième ah ñu dink la kaddu jambour nga fuite ay kaddu jambour ay sa munu gorlu touti sa bop focus sa venir donc bu di deglu ay cadeau eh yaral ni yo eh ñu
Kay. Wañu def? Damal. Ah, gis nga tul bi? Fasha. Ñu ñu def sha. Moy tul influenceur. Yéne influenceur yi moy tul len. Yoruñu sinap. Yoruñu téléphone. Waye live direct lañ koy jox. Ki da doula dul ba jex tak. Motax mu ndaw di. Da nga yakane régime, régimeul de. Day dour, dou kan la. Ki kan ni moko jexal. Ba do mu jappé dou kan. Jappé ma la ko da, ay ang koy bëgg ndour. Ha? Dara. Hmm? Dara. Mon day direct waye do ngoy fay. Da man dafa ay remote rato, rato ngay wacc fof mo ñu doon. Da man sa jaay bi dara tan. Ah, da jëf. Mag ñuy doula gëna gara gonu.